julit ni li len fi dajale moy ay sen ay mbokk julit na ñom yu joge bitim rew ñom la yalla dogal at mu jot depuis presque lu mat juroom ben at ñi ngi ñew fi senegal di ñew ci yenen rew yu bari bu ñu ñew fi senegal nak yalla def na boba ak legi ñi am ak ñun ko luti di ñu jox li ñi indi su ko defé ñu sét lan la ñi mëna def pour jappalé ko ñom ay julit sen mbokk julit di fi sa new doole ci walu tabaski bi yalla defna bi yon ñew nañ fi ci tabaski bi ni indi fi téméri nak ak fanwer sédel ak ci biir sénégal sédi ci ndar nang li ëpp tay ndar gi may wax ak yow sédd nañ leen fi lu tollu ci 70 yo xamni ci walu nak lañu wërga sédd population bi yëpp lolo tax ci biir population bi gannaaw jumaaji moy jumo fi la julit ñi yëpp nek seen chaise sociale ñu indi fi quelque parce que fi yene sédel ni inshallah taala moy ñi ngeen di gis ci biir sédel leen ke ngir seen bokk julit yoy ñew renforcer leen ke jappalé leen ke ci tabaski bi ci bëtt tabaski bi li ci dess ñu mën ko jappalé biti ndar yépp ci walu daara ci walu prison yi ak képp ko xamné ki rek fa nga nek soxla gakk ñu fass yene inshallah ay jappalante ñen ci lool fi daw dal fi mu nek ni xamaguma exactement ñaata famille lañ tollu mais daw mom ci biir ndar sédd nañ fi presque 900 personnes 900 et quelques personnes sédd nañ leen ke ci biir ndar ci biir ndar fi mu nek nak comme ñu ngi ci suba ci ni di eggagu na sangon jeexital ba pour ñu mëna xam ñaata nit ñoo ci seddu mais japp nañ ni loolu da naka war man upp inshallah ndax bi yoon mbir mi gën na yaatu ci ay site yo xamni ci di ñu so yu ñu yaakar lu nañ ci ñoo ñu soxla nañ ko ba tax na fi lek ngon bu ñu xeyma daan yaakar inshallah daan am lim ba xaw tak graw gënal mosquée dana am ben école Mame Fatim Konté inshallah won nañ fa dem won nañ dem Daara Seigne Mor Diop won nañ dem Gendar won dem Goxmba ci Santhi ba ak ci biti ndar ci biir ville ci biti ndar ci walu galel ci daara yi fofu ci all bi ak ba ganjol inshallah taala fofu yep fas nañ fa yene egg ci mbokk julli de nek fofu ñu jappalante gën te fepp fuñ fa dem ci ñoña mbolo lan fay fek tek seen loxo ngir ñoñu mën ko jotal ñi seen gannaaw 130 beaux ont été immolés à travers le Sénégal, notamment à Dakar, Thiès et Saint-Louis. Ce qui concerne Saint-Louis, 70 beaux ont été immolés. Et nous procédons depuis ce matin à la distribution au niveau des familles démunies à Saint-Louis. Et les quartiers comme Pikine et Gendar sont particulièrement ciblés. Pourquoi ces quartiers ? Compte tenu de la situation de vulnérabilité qui règne dans à ce niveau-là, vous savez que pour Gendar cette année, apparemment beaucoup de pêcheurs sont en Mauritanie et n'ont pas eu la chance de revenir pour fêter la tabaski auprès de leur famille, compte tenu des difficultés. Ainsi donc, beaucoup de familles se trouvent dans une situation très difficile et je pense qu'avec ce geste de partage et de solidarité, beaucoup de familles effectivement vont pouvoir trouver de la viande à l'occasion de la fête de Tabaski.